waxtu woo xamee ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmaani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba def sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee du yem ci loolu wa anta yaddu idan rabbul ala isnay ma'satina babu min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizaamun ulama wa barkun ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom takkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana bu baax dëgg di ko yuwakkilul malik min xiinama asbaxta ma kulli malak yastaghfiruna laka li lilika ma xaddathu xayrul wara wa xibaar yow mi xam ne di nga jullee soo ba noppi def nga fukki bismillah rahmaan rahim teg ci yooyu teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al azim suñu borom dana la boole juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ toll di la baloon di la tàng ba jant bi so noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom